xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Seydou Gassama di secrétaire exécutif bu Amnesty International ci réewu Sénégal ginnaaw ba Ousmane Diagne di ministre de la justice saisiré procureur de la république bi di Ibrahima Ndoye ngir kookee daal di ibbi ay enquête jëmale ko ci képp kuñ boomoon ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbalee woon ci juin 2021 daal di jeexee ci juillet 2024 kii di Seydou Gassama yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci li ni mel. kii di Seydou Gassama ne ginnaaw ba fi régime président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi te ñu nemmeeku woon que ne ci ay manifestation yi ñu daan amal ci réewu Sénégal am na ñu ci daan boom bañ daal di ñàkk seen bakkan ne waa Amnesty International bi nga xam ne moom moo leen di représenté ci réewu Sénégal dañ cee amaloon akub liggéey bu am solo ci dem di waxtaan ak famille victime yi nga xam ne dañoo ñàkkoon seeni doom ba noppi daal di leen di jëlal ay avocat ba noppi daal di jël seen témoignage jëmale ko ci ñaawteef yooyee ñu amaloon ci seen membre famille. nee nag ci li ni mel waa Amnesty International jotoon nañ cee daal di recenser lu tolloog 65 familles ne 65 familles victimes yooyee ginnaaw ba président Macky Sall wàccee ci bopp réew mi tak la leen waa Amnesty International ak waa RADDHO digaloon ngir ñu daal di porter plainte jëmale ko ci ñu daal di laale ak ñu daal di taqe ci ñu daal di boom seeni doom wala seen membre famille ci réewu Sénégal. donc ne avant Ousmane Diagne di ministre de la justice di sàkku ci procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye ngir mu daal di ubbee enquête jëmale ko ci ñu daal di boom ci événement politique yi daan am ci réewu Sénégal ne lu jiitu loolee amoon nañu daal di porter plainte te ne seen lim moo ngi daal di toll ci 65 jëmale ko ci famille victime yi nga xam ne dañoo ñàkkoon soit seen doom wala benn ci seen membre famille. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.